jëjëfal nañu leen bu baax ci ànd bi yéen ñi sa for site internet bi di mondial buzz tv li gën a fës ci bopp xabar yi nak dañ koy do rek nouvelle bu naqari rek daal dinay wàccaat ci kii di Ahmed Suzanne Camara mi nga xamante ne rek daal di woon nañ koy yóbbu ca Ndongo Sine ki ko fa yóbbu nak di juge bu troisième cabinet yëf yi nak daal dinañu koy dëggal ndax kii di Ahmed Suzanne Camara nak fas yéene na fanaan gu dem gu njëkk ca Ndongo Sine niki tey ji ginnaaw juge d' instruction bu troisième cabinet Augustin Faye nak daal dinay topp rek tant que procureur de la république ci réquisitoire bi nga xamante ne rek dugaloon ñu ko bu ñu sukkandikoo ci xibaar bi nga xamante ne rek suñu nattangooy Sénéweb ñoom ñoo ko daal di fësal ak kenn ki nga xamante ne rek membre la nekk ci réseau enseignant bu APR daal dinay dëggal mbir munu mel ginnaaw bu ñu ko placé sous mandat de dépôt ñu fàttali leen kii di Ahmed Suzanne Camara rek niki tey jii dina fanaan gu dem gu njëkk ci Ndongo Sine ndax nag moom ci jëmmi boppam rek defeere woon nañ ko niki ajuma bee ñu génn foofa ca sûreté urbaine lañ koy toppee muy yëkkati ay kaddu yoo xamante ne rek teggi newul jëmale ko rek ci njiital réew mi ak ñamu àndal mu nekk mbir mu doy waar boo xamante ne rek jamono ji moom lañu koy toppee du ñàkk dinañ ci ñëwaat ci yeneen i jotaay xabaar jërë ngeen jëf ci ànd bi bu leen fàttee abonné bés cloche de notification yi ngir mun a am yeneen i xibaar.